waaw loolu mooy deuxième round bi waaye poussière bi bari na. Jeune kay re ngañ seen numéro 2 jeune ngañ seen numéro 2 le promoteur du jour Ablaye Ndiaye doomu fiisel bi na ko gars yi jàppale jox na ma décoration léegi léegi waaw kooku mooy Laye Ndiaye production ay combat nu mel a woon fii ci fiisel waaw waaw bañal affectissement yi ndax am nga deux boo amaatee benn lamb ji day jeex waaw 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 ca Jeune Kayré ngañ seen numéro 2 arbitre suulaat na deuxième round Jeune Kayré jël na deux affectissement ngañ seen jël ba ne affectissement organisé par Laye Ndiaye production fii ci fiisel à domicile Jeune Kayré à domicile ngañ seen numéro 2 am na arbitre lu mu expliqué ak ñoom lan moo nar a xew waaye géew bi bari na poussière mbir ne mooy tooy meen oh mooy tuuxi meeke le promoteur du jour Laye Ndiaye muy romb noonu ñaari mbër yaa ngi ne tekk ndeysaan dara xewul Jeune Kayré am na deux affectissement ngañ seen am benn temps baa ngi bugg a jeex Jeune yaa war a imposé wala waroo déglu parce que temps bi bu jeexee de ngay ñàkk kon looy def na gaaw waaw waaw réglement bi loolu la wax acca di bëgg waa fiisel mbaadaan ak li ko wër képp ku bëgg Sarr TV maa ngi lay bëggee. Père Amdi borom Lamassage production Bouba Titi l'avancer de Girna Daouda le grand saltiqué de Fisel Pape Loum Koutouba Kouta ziar naa la fay le semi Okor Siga ziar naa la Abou Diallo ou Pape Ngan Soso ngañ seen dem na waaye eggul lan moo nar a xew foofu imposé wala waaw su ma doon yow damay lijjante bu mu am deux affectissement comme yow sinon bu temps bi jeexee yaay ñàkk aca képp kuy bëgge Sarr TV maa ngi lay bëgge arbitre xanaa lamb ji amul affectissement ma ne arbitre bi deful réglement de lamb ji am na trois affectissement de wala lamb ji amul ay affectissement ah amul affectissement ah acca kon sama gars yi nee na daanu ci suuf rek amul affectissement affectissement trois de victoire waaw Mbapat la de Mbapat moom mooy loolu noonu la demee acca tout droit ñi koy seetaan ñoo xamee ko noonu lan moo nar a xew diggante ngañ seen numéro 2 Jeune Kayré à domicile l'amputation la waaw waaw ñu ngi diw ci 23h30 nangam diw ci milu ndeysaan def leen lu gaaw dañoo bugg a reer yi
ngagn sen gien kayre numéro 2 code filé mu bagn lan mo na raxew oh pousser ba bari na way bu dara xewé do ci mëna am lu lèr bo defé action da ngay continuer way waye deg laal deglu rek du tax dara soti mbor da ngay top action lan mo nara xew ci kanam lay leer nga jëm na dem waye demul code filé japp tanka bu mu recc kontak wala lo nara xew kon mo na raxaw na gaw wala mbi condition mo ci dess bu ci manke condition mun nga ñak arbitre sulat na sen digande ñom ñaar bundato ay